ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ok asalaamaaleykum sëriñ Cheikhouna Cissé nu lay nuyu te di la dalal ci këru yéenekaay gii di Saabal Tomb Net di benn bànqaas ci mbootaay gii di wax wolof di fàttali ne sëriñ Cheikhouna mi mooy sëriñ daara bi nga xamante ni moo jàngal soxna Ndata Cissé mi nga xam ne moo jël jongante bi ñeeloon tarim Alxuraan ñeel réewi adduna si ñu ko doon amalee fële ca Dubai te soxna Ndata Cissé mujj jël ndam la ci turu Sénégal. sëriñ Cheikhouna ginnaaw nuyu ak dalal bi laaj bi njëkk mooy ñaata réew ñoom ñoo bokkoon ci ndaje moom ngeen doon amal ba soxna Ndata Cissé mujj jël ndam loolu loñ ci mën a xamal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy diglu waa Kippaango gi ñu ngi leen di nuyu di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol sëriñ Bara Gueye mu jot li ñu ko mboolem koo xam ne mi ngi dégg sunu kàddu waaye di leen ndokkeel di leen sant seen taxawaayu rafet tey ñaan yàlla sunu boroom mu nangul ñu te nangul leen. sëñ Bara li nga laaj concours bi ñi ci bokkoon ëppoon nañ juróom fukki réew ak juróom waaye fii boo fi ñëwee dañuy def li ñuy wax ixtibaar te mooy bala nga dugg ci concours bi danañ la natt seet la ba xam ndax am nga mustawa ngir bokk ci concours bi wala déet biñ ko defee nag dafa am ay réew yoo xam ne amuñu mustawa ngir bokk ci ba dañoo jota dëpp ba delluwaat ci seenum réew kon ñi nga xam ne ñoo demoon ci toogukaay bi doon jongante ñu ngi tolloon ci juróom fukk yu manki benn juróom fukki réew yu manki benn ñoom ñoo seqoon jongante bi sëriñ Bara Gueye. jërëjëf ci tontu lu am solo loolu sëriñ Cheikhouna moom soxna Ndata Cissé ndax mën noo xam moom ñaata at la am ak it ci yenn waajtaay la jaar ci ak tënk ba yegg si mu egg tey maanaam ndax daam yeneen jongante yoo xam ne ci ngay njëkk jaar ba génn ci jongante yooyu mën a yegg ci jongante boo xam daal soxla àdduna si yëpp wala day xëy daal di bokk ci jongante bi nga xam ne daa soxal àdduna si wala am na ay jaarwaay yu ko jiitu njëkk. ok jërëjëf sëriñ Bara soxna Ndata de fim jaar mooy xanaa tolloon ci jàng alquranul karim nekkoon ci daara ji di góorgóorlu di nabi ba yàlla defal ko tawfiq mu am alquran bim ko amee it yemut ci ba ko waaye mu teye ko ngir jéem ko rafetal nu man kemtu lay kàttanam ndax nag nit ki day bokk ci ay concours doora am mustawa pour dem ca concours international ba waaw mën nañoo wax ne waaw ndax xëy na ñi nga xam ne ñoo yor wàllu googu di amee tànn bi ngir ñu tànn xale bi ngir yóbbu ko ci concours yu mel nii faw mu doon koo xam ne ku am yaakaar lay doon faw mu doon koo xam ne ku amu itqaan ca la mi defi ca lay doon moom lay doon ba tax na moom miin nañ ko foofu ci ay concours yoo xam ne daana am ci biir réew mi lu mel ne concours Senico bu Cheikh Abdoulahi Dia bokkoon na ci daaw jéeg moo jëloon 3e place bi concours jaay sa si Ahmadou Bamba bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci wàccaayu màggal gi it bokkoon na ci moom moo jëloon
deuxième place bi xëy na mbokk yi tàmm di ko ràññee bi ni sélectionné nag ngir wut koo xam ne dafay teewal réewum Sénégal ci concours bi ñu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom lañ sélectionné yàlla tawfeexal ko xëy na ñu diglu am njàngam mu doy leen ñu tànn ko ngir mu dem teewal réew ma foofu Sëriñ Baara. waa kay jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci tontu yu am solo yooyu nit ñi nga xam ne ñoo ngi diglu suñuy kàddu démb ak tey ñuy dégg soxna Ndate Cissé ci jaloore ji rëy ji nga xam ne def na ko te ku dégg jaloore yi soxna Ndate Cissé kon sa xel day dem ci daara jam jànge kon loolu daara ja dana yitteel ñiy diglu daara jooju ku bëggoon a xam daara ja fan la nekk ak tënkal ñu lenn ci ay sàttam yi nga xam ne moom la daara ja di doxee lan nga ñuy tontu bu defee mu nekk suñu laaj bu mujj suñu diggante ak yow. jërëjëf Sëriñ Baaro ci laaj bu am solo bi soxna Ndate Cissé mi ngi jànge ci daara ju ni wax daarul maarif al islamiya nekk ci biir Tuuba séddli ko ci ñaari banqaas bu njëkk bi nekk daarul Xudus fi tolloog baseeb Cheikh Mouhamadou Mourtada banqaasum ñaareel bi nga xam ne nag foofu la soxna nekk di fa nabi di góorgóorlu nekk fële ca Madiyana quartier Serigne Souhaïbou daara ji nag daara la joo xam ne programme bi mooy jàng alquran fexe ba wutal ko ab programme ak ay yoon yoo xam ne ci lañuy teg xale bi saa su tàbbee ci biir daara ji ngir mu wattu téereb borom bi subhanahu wa taala bu ko wattoo ba noppi it yi nga xam ne moo ca war a topp te mooy góorgóorlu rafetal alxuraan ji nga doon jàng mën a am ak itqaan ci riwaaya bi nga xam ne moom nga doon jànge boole xëy na jàng sa diine ak def yi nga xam ne miin nañ ko ci daara te mooy beqi ak bind kaamil daanaka dal mën nañoo wax ne lin miin ci daara yépp rek noonu la daaray Daarul Maarif di doxe Sëriñ Bara Gaye jërëjëf sëriñ Cheikhouna Cissé noo ngi lay jaajëfal bu baax baax ci turu mbootaay gi di wax rawatina bànqaas bi di saabal tomb net di fàtte na noo ngi dalaloon sëriñ Cheikhouna Cissé mi nga xam ne moo nekkoon sëriñu daara soxna Ndate Cissé mi nga xam ne jogoon teb alquran bi soxaloon réewi adduna si ci wàllum tari ko ci ak mokkal moom soxna Ndate Cissé moo nga xam ne moo jël ndam li te jël ko ci turu réewum Sénégal sëriñ Cheikhouna Cissé mi nu doon dalal nag ci saabal moom moo nekkoon ab sëriñ daaraam kon noo ngi lay jaajëf bu baax baax sëriñ Cheikhouna jërëjëf. ولا يحسبن